allo allo ay law yow kam nga yow da nga yabaat ada seg ñem cewri kam he kam la la wax mi erta ko dul deggu lan mo tax nga jël sum fukki joni par dem sé walante wa keneen ak benen Sénégal way ka Touba mom ko wax gis na la ci subu gi nga and ak benen góor gi dem sé walante feneen nga bay mu mi tinaan dum wax deug si ay mo febaron deggal boy ka Touba def munu fen war mo ko won deglu kan samedi bi lo aset ono garaw waaw dina ñew ci tem aussi les mains en l'air hey génnal xaalis bi na gaaw hey jag oya nan dog jappal kele mu ngi daw hey noppil hey jimpin pisole waccal pisole li warul de boy ngir yalla waccal pisole boy les mains en l'air hey balu bop la lay dóor léegi kuy sa boy man mi mon boy ma mas boy do sum boy man mas boy hey tejal sa lameñ te nga génne tiroir xaalis bi indil mu gaaw boy ngir yalla dak jil boy ka Touba jaay na lu bari jaay na ñeent junni ci weccet jox ma tiroir xaalis bi te nga tej sa lameñ tegal fi nga melni ku ndeké séko ni gis nga bo fi yuxo balu bop la lay dóor tir nga dé ñu yobbu la armée sul la hey wa koñ bi génn leen ka leen sàcc la agresseur bi sàcc na sumu ko mon koor way hegam yoy ngare way boram ngare koñ bi génn leen kay ngare ñol dem boram hegam yoy Pulo ne sois pas triste wa yow tamit xaalis bi dafa waron génn rek grawul yow it kam yow nga naan xaalis da waron génn ndekati tapet bu bon yow njiya pistole o tan doga nga gis pistole bi nga fid pistolet do ay fo defal mais t'inquiète pas waxna ko sama gaay ci koñ bi yépp waji nañ ko japp inshallah assalamu alaykum Pulo bege wa alaykum salam Pulo jama 5 Malboro boy man dum jaay cigarette demal nga jënd fenen fi di jaay cigarette jaay pon jaay risla ay botek budul jaay Malboro fan la am ana ngeen sof way ke xoolal man dum su moram boo mu waxtee da nga soof léegi mu nox la léegi kanaat moom ma sar sum boutique lu mu neex laa jaay lu mu neexul lu mu jaay acca jugal fii umu daw waa baax na jaay ma war nga suukar am nga weccet 10 000 tan taw boy kam nga yow dangay tooñ war nga suukar boo ko totalisé jarul téeméer nga nekk fii naan am nga weccet di mu jox 10 000 mais kon jox ma war nga suukar après su ma amee weccet indi la sa xaalis yow ndeke tiriyan man nga bëgg def tiriyandaas ni ngeen def këyoo leen compte wul di wax rek nekk si koñ bi di teg ata di yendu di wax lu leen yoon nekkul poulain xamal lay wax de yow si boppam yaa bari wax yow comme ku ndekkee seko he daro he boy yow am na si baat bii fu mu ko kàmmee de kaaral tëjal sa lameñ te nga génne tiroir xaalis bi indil mu gaaw tegal fi nga melni ku ndeké séko ni gis nga bo fi yuxo boy kamenal an mi hebtini ma hande tan war cekke norma boy kam Touba boy mi mo ñoon fi dem indi pisole bu mu sacc weccet bi ko kango jappalen omani doga jappal muy daw jarul ngay daw de bu ko top man kamenal sa yaay moy awa ciéré moy jaay buntu bitik jallo bi kamnal jarul dakati jappalen saccey boy kam Touba bu ko dakati demal ndang woru day yor pisole ci poste bi Pulo, pistolet. Pistolet. Why samandai wa ko ngole. Boy kam Touba, da ngay dem baal bi woni di haram doom ka taawal. Ngir yalla kay dimbali mo sama tangi dam may mënu dem ko ram ne xeli way